إليك يا خير البرية سلام حبيبك الذي كفيته المنام. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سدد لساني نور جناني صفي أماني وسد براي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara gannaaw ba ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom defal ko gudd fan ko ànd ko wér ba li yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa yëpp mu def ko te ànd ko murid yëpp ci daraje borom Tuubaa. di nuyu mbokki taalibe yi nekk Canada yëpp rawatina itam ci njiitul ahlul xasida di am mbégte lool ci yaatal bis bii nga xamante ni moom la ñuy dëgmal muy bisub xasida. ku ne xam na ne bisub xasida li mu làmboo ci aw yiw ak ay occasion yu bari yoo xam ne da koo boole yaatu na yaatu koo xamante ni kuñ ci woo rek war ngaa yàkkamti dem ci ndax damay wax ne xasida dafa làmboo ñett: tàgg sunu boroom kañ ko, làmboo ay istixfaar, làmboo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, làmboo ay ñaan. te ku ne xam ne ne istixfaar mbokk yi sunu boroom moo ko diglee ci alquran: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa aleykum midraara. ku ne dégg na ko, ku ne xam na ko itam ne ndigalul yàlla la. ku ne xam ne ni itam julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndigalu sunu borom la, ndax loo xam ne yàlla ak i malaayikaam dañ koy def. ku ne xam ne war nga jàpp ne ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. ku ne xam ne ni itam ak ñaan lu sunu borom bëgg la lool, ndax wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata da'i la. ñaan sunu borom da ko bëgg lool ab jaam di ko def. ku ne xam ne ni itam xasida ñett yooyu la làmboo ak kañ boromam. ku ne xam ne ni itam màggal lu am solo la, ndax màggal mooy wormaal dara rek, ndax jagleel bis ne bis bii dañ ci jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi. te kat mbokk yi nanu xam ne amul menn mbind moo xam ne doomu aadama dana ci sàkkoo jub wala mu ci sàkkoo ngërëmul yàlla wala mu ci sàkkoo jaamu yàlla te loola ëpp doole xasiday Sëriñ Tuubaa yi. ndax borom Tuubaa ci jëm bopp moo wax ne wajhal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xatti wa ilal maahi ahab. saa borom yàlla nga ma defal sama mbind mii mu bokk ci li nga gën a bëgg. kon ku ne xam ne kon xasida ci li suñ borom gën a bëgg ci mbind yi ci la xasida bokk. te it ku ne xam ne xasida itam waccal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arshida la ci Sëriñ Tuubaa wax. nanga ma defal samay wax ak samay isaara ak samam xel lépp muy doon luy jubale. kon xam ne kon ku bëgg jub rek buñ la woowee ci bisu xasida boobu làmboo na yooyu yëpp. te it màggal xasida itam damay wax ne murit bu ne war ngaa dugg ci li Sëñ Tuubaa waxoon ci xasida ak nooru daarayni daal di wax ne waleehab taasima kulli ma wajab taasimahu yaa ma yaquudu li hajab. sëriñ bi dafa ñaan boroomam ne ko yàlla nga ma may màggal lépp loo xam ne loo màggal la, ndax màggal lu yàlla màggal loolu tuyaaba ju rëy ci nekk. ndax wa man yaxsim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi la yàlla wax. ku fekk lu yàlla warmaal nga di ko màggal di ko warmaal loola aw yiwu rëy ngi ci. kon mbokk yi occasion bu toll noonu ñoo ngi ciy soññi mbokki taalibe yi ci Canada yëpp, rawatina ñi nga xam ne dañuy dund Sëriñ Tuubaa ci xasida di dund jëmmi Sëriñ Tuubaa ji di ko teewlu ci lépp. nañ xam ne xasida lu gaaw a la ci li murit bi bëgg ci digganteem ak boroomam. bis bii bisu occasion la ci murit bi dajalee loolu lépp benn xeer la bu lare bu jam ñetti jam-jam. ndax da nga ci istixfaar, da nga ci kañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga julli ci moom, da nga ci kañ sa boroom, da nga ci ñaan sa boroom. kon nag mbokk yi bis boobu ñu ngi ci soññ ñëpp di ci soññ mbooleem fu ab jullit nekk rek te am possibilité wu ñëw fekkee occasion bu toll noonu noonu la ci woo. kon nag bis bi mi ngi dëppoo itam ci la 27 juin 2026 bii ñu nekk. kon mbokk yi ba bis ba ak jàmm incha allah rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullah.